asalaamaaleykum chers internautes Bass Media TV chers téléspectateurs ñu ngi amaan mbégte bu baax à la découverte des Sénégal d'Istanbul tey jii ñu amoon ci gan muy suñu papa Gaston Mbengue taxaw ak ki nga xamante ne si mooy Serigne Bassirou Beye di directeur li nga xamante ni mooy waa kër Khadim Cargo ñu am mbégte sëñ Bassirou bi ñu fi gisee ki nga xamante ni mooy suñu papa ñu bari tamit daan la tuddee Gaston Mbengue loolu lan moo ko waral sëñ Bassirou. dëgg la waa am ci contentement am ci mbégte parce que li tax ñu ma koy tuddee li tax ñu may koy woowee du dara lu dul fulla ak fayda bi mu am ci liggéeyam parce que ñun ñëpp dañ koy seetaan ci wàllu làmb ji gars yi des fois day xeex ak ñoom te parfois xëcc gi ñu koy xëcc yëpp ñoom ñi koy def defuñu ko lu dul ci seen intérêt personnel. parce que sénégalais yi parfois tamit maanaam dañ lay bëgg a tëral jaar ci sa kaw jàll ci seen i propre intérêt donc man it aussi loolu rek yoon woowu rek laa jël di ci dox pour que liggéey bi ñu liggéey ñun it ñu mën ci am ay résultats parce que dañoo toll ci moment boo nga xam si aussi tamit boo dul bañ gars yi dañuy jaar ci sa kaw jàll te it ku bëgg résultat bëgg dara faaw aussi parfois nga ciy dugal fulla ak fayda loolu rek la meddu leneen. Papa Gaston lan ngay wax ci loolu. waaw kontaan ci rek fulla ak fayda moom defe naa ni ku ne bëgg nga ko am ku ne it yaa koy jox sa bopp. dëgg la xam nga dunde pexe moom wóorul ndax sooy dunde pexe su pexe jeexee da ngay waaru. dëgg la kon nan dundee jub rek nanuy jub. dëgg la nan jàng jub. li ngeen di liggéey. ñi ngeen ko seqal bu ñu ci am dara lu leen naqari. dëgg la ngeen yàlla gën leen cee jàppale Sëñ Tuubaa gën leen cee jàppale. dagal naa ni su ngeen toppee yoon wi. parce que dama mas a wax ni ci télévision bi ambulant yi nan gën a góorgóorlu ci ngeen fonk seen bopp. ndax ñun ñëpp jaar nañ ci ambulant. dëgg la koo fi gis tey muy Njuga Kebe di Jili Mbay di keneen ko mën doon ci ambulant la jaare ci seen liggéey yi la jaare dëgg la ci immigration la jaare dem di rayante ndax seen mbokk yi rek a tax ngeen di rayante dëgg la donc benn métier jarul xeeb dëgg la bu leen fàtte it mbokk yee nekk ci réew ma dëgg la dëgg la jërëjëf jërëjëf Papa Gaston ñu am mbégte bu baax a baax ci oyof gi nga xamante ni si wane nga ko wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant di la gërëm kon suñ Bassirou ñu bàyyi la ak suñu papa nga sant ko moom it. waaw jërëjëf moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm ci modeste bi mu am ak disponibilité bi parce que wax dëgg yàlla ku modeste la ndax lii lépp mënoon na ko di bañ a fekk mais aussi dafa xam ne ay doomam a fi nekk ay sëtam ay jarbaatam ñoo fi nekk donc bu fi ñëwee faaw mu encouragé lan nga koy yóbbante ci président de la république. waaw li ñu koy yóbbante ci président de la république mooy li ma wax sànq rek ñun ay opérateur économique lañ parce que ni ma ko waxee sànq moo ci am 70 000 tonnes plus de 70 000 tonnes cargo yi nekk fii nii dañ koy dugal ca réew ma par jour di ko jaarale par voie aérienne te wax dëgg yàlla ba léegi dese nañ ñoo soutenir ci côté boobu donc dañ koy yóbbante ci président de la république aussi nu ñu mën a gën a jàppale ci volet boobu noonu rek mu jàppale ñu ci ba aussi ñu nit ñu gis ci suñu bopp ndax bàyyi sa soxna bàyyi say doom bàyyi sa famille lépp nekk à l'extérieur ba pare li ngay liggéey parfois mooy am ay benke-ñenke yoo nga xamante ne si dafay xaw a doy waar loolu boo demee ba am njiit lu la ci soutenir doo def lu dul sant ci gërëm ci donc loolu rek lañ koy yóbbante ci président de la waaw su neexee yàlla yoon bi xam nga président moom koo xamul xamoo dëgg la koo xamul rek a koy sikk mais te it yàllaa ko fi teg dëgg la ku ne mën ngaa nekk président la bu ne fekk rek yàlla dogal ko dëgg la kon nag ñun ñëpp nañ nangu ndogalu yàlla dëgg la moom xam naa ni mi ngi ci écoute réew mi yëpp na góorgóorlu leen rek soobee yàlla li ngeen wax ni dana ko dégg incha allah dana ko dégg su ko déggee jërëjëf sant ak ngërëm ñaan naa dimbali jërëjëf sant lii ngeen wax nii même soo paree nag ma yónnee lien bi incha allah nga jël sama numéro yónnee ma lien bi incha allah noonu laa koy tegale bu soobee suñu borom jërëjëf merci beaucoup kontaan naa